bi dara man Baye Fall Maïs Baye Fall Maïs waaw Baye Ousmane Baye Tafa pour jeex na la Baye Tafa doo tuub ma kii ba mi Baye Fall moom da si abi man daal booy femme sama doom bu ma doon seet parce que dafa xëy rek dem ngonam ñi mër xaw ma fu mu nekk mais topp naa ko ba ni ma mi ngi Dakar waaw non seulement sax Ngor gii la nekk te wax nañ ma Ngor parce que lieu de fréquentation bi nga xam ne moo gën a mag fii la moo tax ma jubal si fii doon laajte ndax gisu leen ko wala xamu leen ko waaw te doom nu mu tudd Bour Guéweul boo ne booy bu xaw a ñuul la nii ti takk ay ndomba baat nii xam nga takk jaaro nii xam nga booy bu bëri coow la boo ko gisee nii te mu denc bopp bi tey la plupart des kent bopp yow xam nga ko di faral li yoru koowoo taasukat la mais dégg naa mi ngi jaxase dëkk bi mais kooku yow lan nga man maay bàyyam nga naa ma wax naa la maay papa booy dara du fenn man kooku xamoon naa ni doomu sauvage la quoi parce que yow ni nga ñëwee sa administration laa xam ni kooku yow yaay bàyyam yow parce que vous ressemblez moo tax da ngaa wax rek ma ne la borom tent bi da ngaa gis ku dugg sauvage non bien sûr xanaa kon yow animal nga yor parce que yow ñëw sauvage nga ñëw non dafa naan non boo ñëwee ñëw sauvage nga wax ak man waxu animal booy man du ma sa morom non dag maa fekk ma wuy ma dag maa fekk ma màjjal ba retraité ngay soog a commencé màjjal Baye Fall Maïs ngay wax maa la gën a feebar Baye man damay nokku baade maa la gën a feebar damay nokku baade yow xam nga ki yow du ma déggal leeral gi ma ci nokku baade Baye Fall mais ñu ngi bare min nga kii mooy Baye Fall Maïs waaw na ne ko bu réglul paa bi da koy nokk ne ko bu réglul paa bi nokk ko ba yeew ko fii sax waaw muy moom moo na say jàngat na quoi xam lu ma bëgg dus naa la dem xam lu ma bëgg waaw ndax mën nga maa fi gën a gi nekk wala mënoo ko wax leen daal laa la ko xamal leen ma dimbali la wax recherche bi parce que recherche bi booy bi sonal nañu sonal goo xam ni man bëgg naa sax boo ko gisee yéen ñaar ngeen ànd daal di taay wala fu taayee non man bu ma ko gisee man su ma ko gisee ba takk loxo yow dootoo ko gis mais leen laa bëgg nga dimbali ma ko ndax man nga maa koo wan ma gis man loolu laa soxla benn booy lay àndal fan laa ko mën a fekk léegi booy boobu xam nga fan nga koy fekk waaw gis nga boo demee ba jeexal 30 mètres boobu noonu waaw si po bi nekk ndar rek matalu ci ko boobu noonu exacteur kër géwél yi est-ce que foofu wóor na foofu la ne foofu la kër géwél boo ko waxee rek xoolal ñëpp xam nañu après bu mu wàccee pont bi waaw tourner à gauche waaw laajte kër géwél yi exacteur kër géwél amul problème te nag boo demee tay bu si fanaan dëkk bi dafa am nu muy doxee dugal dëggal yàlla baax na bismillah waaw yàlla baax yow day teg 1000 francs yow booy looloo fi ne yow da nga jekk laa xam yaa gis sa tool teg 1000 francs mais booy bi xool ko comme doomam bi mu ne si teg 1000 francs ndekkee xaje gi ci doomam yëpp mu ngi si nii waa Fall daa def kay foo mën a nekk dama lay gis dama lay jàpp xam naa fi nga nekk après ba demee ba ci pont bi wàcc pont bi tourner à gauche kër géwél yi foo laa ci ñu wan la ko suñu kër topp na booy seen kër topp naa ba xam fan la nekk kii sama doom la kii mënuma réer waaw papa kii yow la kon xamul ne sa baay nga jàkkaarloo da ngay laaj wala nga bëgg a xam yow looy def fii waaw xoolal yow fecc goo sax yow ci kanam tuuti di nga mel ni ko ay yambu mat parce que yow baadoola nga yow imbécile nga yow doo gor yow est-ce que yow nii nga war a mel est-ce que man lii laa def ci yow nga xëy jékki-jékki takk say bagage dem kenn xamul foo nekk ba ngay dem tàgguwoo kenn mel ni ko amul kilifa nekk ci biir Dakar gi di ko toj yaakaar nga ni Sénégal gi nu ma xatee man nga fay def dara lu ma xamul di liggéey nag di am programme yu baax am seen nit di baax amul juróomi dërëm yoo jël yónnee ko sa baay yow li nga war a dundee xam ko wax fii programme bi mi ngi ndox mais programme bi fii yow ba koor gi commencé ba léegi est-ce que yónnee nga sa baay sukkaru koor xam nga ndax ñi ngi lekk wala ñi ngi naan te yow loo am wala noo mel ba mën a am xaalis maa ko def ci yow sa numéro dama ko man ma wër sama téléphone sax man comme perte sama numéro man ma wër doxuma la de li nga wax dëgg la gis nga yow lii yëpp na ma la koy wax naan laa yónnee sa papa juróomi dërëm musu koo yónnee pour bàyyi mu ngi nii kii chaque jour mu ne ma maa ngi yónnee sama papa chaque jour foo koy taf asaful fan papa xam nga affaire bi daal lan la yow dama nga toog Thiès ba soo amee xaalis su ma tekkee dinaa ñëw kon mooy toog kees xam lu ma lay xamal xamul looy xam sa wax du ralentir ji du ma sa morom koor gi korite léegi mu ñëw dama bëgg li nga fi jot a liggéey nga takk lépp toog sama loxo mu yóbbu liggéey lan wala fii laay toog ba keroog ngay liggéey ba pare ma ànd ak yow dem yow du ma fi bàyyi sax non fii xam yow yeboo ma baa ma toj solu bon yeboo ma saay
sama papa nga xam nga lépp booy instant leen nag laa la xamal yow laa koy wax mu leer mbaa yëg nga ni fii du ma fi bouger mètre déedéet père. non dama lay wax rek déedéet. kii fu mu nekk naa ko xam naa xam lan la fa nekk voilà yow xam nga gis nga kër ga nu mu mel ah gis nga kër ga nu mu mel maa ngi fa bàyyi ela yi fa Malick Sène yi fa yeneen gars yi fa dégg bi dafa xat sa papa déglu kii mënu ma ko héberger yow yaay toog moom mu dem wala moom mu toog yow nga dem. non wala non booy man amul toog man kii fu mu nekk fa laay nekk ay mu toog mu dem ak mu dem nga toog yooyu amu ci dama ni la moom fu mu nekk duul yow déglu ma fii dangay déglu fii duul gis nga ñun temps bi ñu yor nii di toj dëkk bi fii non ñun ñu ànd ak paa dama lay wax dara wuy ma yow sa mbaxana mii ngay mel ni ku këppoo gaal nii temps yi ngeen yor di ko toj fii booy bi moo ko fii nii booy bi temps yi fi ñëw mu indi ko fi man maa ko jox kon temps yi man maa yor temps yi man léegi da ngay def nag ñu léeg-léeg la problème bi kii sama papa li nekk si man yi yëpp moom moo ko si moo ko def te moom moo la ne moom moo ko si dama ne waxuma loolu la ma sa papa di ma taxaw di ma xas jégal ko yow moom mu ngi négocier pareegul mu taxaw di ma xas léegi nag leen na mooy am leen na mooy am waxal lu gaaw yow wér nga waxal lu gaaw booy wér nga waaye uy ma amul li may wax ak kii yow laay waxal yow laa bind déglu ma alors mu demee sama papa la ko waa non kii su ma yebee sax yow yaa tax mu yeb ma parce que li muy wax ni waru ko wax ak man yëgal oui ma déglu ma quoi man nëpp nekk si man kii moo xot moo ko def si yow ok gaaral ci li ngay wax ok papa gaaral yaa ngi dégg wax ni dafa yéex fu woon nag moom moo wax ci yow def mu gaaw waaw bungo bi ma wala booy man yow xam nga bu baax fekkee boo jàppee temps nii la nar a demee dina compliqué de xam nga bu baax non su ma jàpp temps rek ma pas def yow laay waxal buur géwal xam nga bu baax gis nga bu fi deful loo xamante ne ku baaxul yéen ñaar ay lagga dégg nga jàppana ñëwal papa gumbu ce cab rab raw rakki xool la gumbu ce cab rab raw rakki xool la mbatti ko gungu mbatti ko ginde cab rab raw rakki xool la mbatti ko ginde cab rab raw rakki nga daal gis toog na wala toogul waaw na wala wowul kuy toog ak kuy dem ma ne kuy toog ak kuy dem laa bëgg a xam papa kuy toog ak kuy dem su ma sëyoon moom yaay toog moom mu dem te am na loo xam ne dégg ko mag dégg na coro rax testa gu na yëgul nga naan cekkin mag dégg na te fes nga pesta gu na yëgul mag dégg na yëgul lu karo was tip xale di wooy mag ni gis ba xam nga li nga def toj na njàpp ale nañ xool fu ñu toog waxtaan waaw nañ xool fu ñu toog waxtaan mais ma pàcc gi nga def nii ci ginnaaw waaw lii toj na njàpp man mën naa dem léegi mais na ànd ak li ma war a àndal lañ dem non gaaw man loolu dinaa ko seet mais yàlla en tout cas yow da nga dem yow fi nga demee moo ma naqat waaw lii lan la kañ lay jeex lii kañ lay jeex dama bëgg ngeen benn loo si xamul programme bu ñu mës a dem nag quoi lii la may bëgg a rayee lii fu ma war a taasu fii et samba dina ngeen mës a dem programme mu ni nii rek ñëpp dem parce que ñii mooy dem dañuy gédd ñibbi waaw ñii dañuy ñibbi dañuy gédd ñibbi bàyyi nii au moins sa nga naan nii ñi ñëw mariage su bàyyi ma taal bi noonu la defoon bi ma demoon fële non nañ toog lii moom du waxtaanu benn il faut ñu toog quelque part waxtaane ko ma xam nan lay demee waa mais lii mënu ma koo gëm mais kii du Serigne Ngagne mais boy foo nekk non je rêve ou quoi non rêve boo xoolal yaa ngi ci temps réel mais yow léegi tu as changé hein non parce que nag la adduna bi mooy changé ma ànd ak moom di dox réew mi buy dox da ngay ànd ak moom di dox sinon ñu bàyyi la fa da ngay des ginnaaw mais Serigne Ngagne yow bàyyi nga ma ah est-ce que xam nga musuma xalaat dinaa dox ci biir Dakar ba daje ak yow ndax man damaa ñëw pour ay yeneen mission mu ne ndekete yàlla dogal na ne man ak yow dinañ daje si nga li yàlla di def man lii daf may neex di dox di gis samay nitu dem parce que yow xam nga ma bu baax sama waay waaw léegi waaw sama waay ga jooju fa la ñuy taxaw nag teg suñu baaraam ñu am lu ñu waxtaane am na lu ma metti trop mais attends non déglu ma rek ndax yow da ngeen di samay booy may yar leen ñoo xamante bu baax bokku dëkk waaw mais am na loo xam ne boo amee te du yoon man nitu dëgg laa fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi waaw loolu moom ni nga def Lamine lu ñaaw la baa yëg nga loolu mais attends mais
capputa fi jiire mais Lamine lan laa ko def. waaw da may déglu. waxal ñu dem. loolu lay déglu. Lamine daf laa jàppale ba nga gisulee kenn nga ñëw Dakar mu héberger la te ñoo bokk dëkk mu yàlla dimbali ko mu ñëw Dakar liggéey fi ba tekk fi am fi kër nga jóge dëkk ba ñëw fi mu héberger la. et alors. jàppale la. alors. def ci yow lu ne ba yow nga dem ba liggéey ba mën a am sa mankaanum bopp yàlla dem ba moom lam ko mayoon mu nangu ko lam amoon amutu ko mais nga war a fay naar bi xoromam. su ma fayul naar bi xoromam. non danga may déglu rek. maa ngi lay déglu nga def fi jaam ndax moom. ok ma nga ca dëkk ba amatul doole. ok ñu nekk ci koor. mu yónnee ay doomam pour ñu ñëw nga héberger leen nga génne leen lii nga def ñaaw na. mu yónnee ma ñaari rabu àll. waaw ku la dimbali démb tey nga àll ak ay njabootam. da ngay déglu. ñëwal. si nga boo yooyu noonu. samay jarbaar lañ. maa leen yar. bu ñëwee sama kër. di fa nekkee jikkoy kaña. wala ne ci koñ bi duma toog di xoole bañ bënn fi potu meew xale may am problème. te là toi tu exagères. tu me connais très bien. xam nga ma bu baax. si je chauffe ici ça va brûler. dama ree ba def ci sama bandi gi ba léegi mu ngi ci man. yaa ngi bandi ba léegi. ba léegi. pourtant nag li ma lay wax nii amul benn danger maanaam information la boo xam ne dama ne woon naa la ko jox. non dama lay wax rek pour nga dégg. ray la loxoti say bët xam nga ma. waaw ki nga mujjee rek ci sama kanam te noonu nga ko def. loxoti moon bëti. ankay ba dagg benn nopp gu yaay wuyu dama bandi. sama yoon néew ci man maa wax loo xam ne sama yoon néew ci rek. waaw c'est ça. mais yow ba léegi gëm naa ni bandi nga. boo yéexoon tudd say bët ma loxoti ko. est-ce que Lamine sax li ma doon wax ko dëgg la. ma Lamine ce sont des mensonges. mais yaa ngi cool. maa ngi cool. mi ngi nice. bëgg naa après de nga jaar kër ga def ci ndogu bandi. waaw jeex na jox ma sa numéro jox la ci xale yi. jox ma sa numéro. wuyu. man de xaalis sama gënal xale nag. xaalis sama gënal xale. xale yi wuy ma. xale yi dañ la lycée ba lycée xale yi soirée ba. xale yi dañ lay namp ba nga doon wuyu nga. ba nga doon. jëlal numéro waaw xam. nii def nii def nii def nii def nii. ngoon ma woo la. xoolal ngoon ma woo am naa ay ndogu. waaw am ay xëdd. waxu mag la. jeex na. waxu bandi la. cool nice. sa sing sa zar wa di sa baro ay la loxo say bët. jaaja Serigne Ndiaye. di nelaw rek di nelaw rek. waaye ndaw Samb. sa yu ñuul nga mel ni nim sax da ngay ñëw rek dugg yow. yow daal mel ni kër kenn kaay fii. ngay xaar ñu woo la noonu. yow luy sa problème foo jëm. Bour Gueweul lay seet. loolu Bour Gueweul. daf maa doxaan démb ba ma ñëw fi tey. laa ilaha illallah. xam nga kon léegi lii mooy réew maa ngay war mbéju jëm fu kenn xamul. yow yaa yomb démb lan la doxaat nga cëpp tey nga ñëw dugg war a dugg ci biir. waaw ah boo duggee ci biir ñu nokkos la ba nga mel ne kaani gu sew. yow li sa problème. mais dañoo nekk en couple. damaa bëgg su may wax nga tëj sa gémmiñ te déglu ma kër gi nag amuloon kilifa mais damaa bëgg ngeen jàpp ni kër gi am na kilifa léegi ndax ñëw naa yow at sa papa ak sa yaay. ñu ngi kër ga. bi nga génn yëg nañ la. yëg nañ ma. ci weeru koor yi nga mel génnee nii kon daal li réew mi léegi lu neex waay def yow daal nii nga ñëwee. lii de laa ñëwee. yow démb la Bour Gueweul doxaan nga jàpp démb. tey ma ñëw. laa Bour Gueweul Bour. te nga bàyyi ma def. yow yàkkamti nga de yow bébé. xaw ma looy def ngay piis nga mel ni Peter Faye nii yow laay wax kii kan la kii kan la. papa kii sama xale la yow tamit démb na daje fii nii ma wax la li ma lay wax yow tey nga bëgg ñëw fii nii xam te kii sama papa loolu du sama problème dama woo yow laay wax loolu du sama problème loo ko wax ba mu yàkkamti ba tax muy ñammi nii mel ni yuutu fas mënut a taxaw loo ko wax laa bëgg a xam. waxuma dara doxal naa ko nangu na yaa ko band sama gel tey bu ñëw seesi ma tey yow kii bi mu lay jàpp démb sonoo ñaata temps la jàpp. yàggul déedéet. kon yow boo gisee ko bëgg sa wax du yeex kon daal yow ñun nga yëpp wala da ngaa réew. nga gis gel bi di ko jàpp yàggul normalement ci nii ngay waxee booy jàpp kii gel war nga fa mën a def 4 heures de temps pour mu nangu. déedéet wala yow daa ŋaax rek nga ne ko nangu na.
ngaangul ma ne ko nangu naa de. wax gi kii dafa ba moo tax. mais wax dama ko xam nga fa ñuy mujj mooy ma toj sodu ban gis nga bul fàttali ne marto nga mi di jege ma de kii li ma wax ak li ma xarit nga wax moom waxuma xarit daf ne ma da nga koo jàpp mu cëpp kon wax ji da nga koy wax mu leer man du ma sa morom. waa léegi ci jàpp naa ko sama gel sama gel la. waaw léegi dama bëgg nga wax ko li xew. waaw mën nañu ko wax daal dégg naa xam damay dégg wax nag moom mu wax ak moom quoi. waaw yow lay déglu nga wax ak moom waxal ak moom. foofu dara. waaw waxal ak moom. ok lan moo xew. kii sama papa la. mu leer dimb dafa ñëw mayu kenn di jàmm mi ma. waaw xam nga ni ñuy def. léegi da ngay dem su na ko opéré naa la woo ñëw sa. suñu kër. ok. léegi lan moo ma tere nga bàyyi ma fii. yow xaaral nga situation bi gàllam nu mu demee nii. yow wax nga ko léegi sa gel laa léegi kay amatul problème. mais sama gel de mais yow nag lëf nga de. yow nag lëf nga de weeru koor gii nga bëgg a force da nga dugg demal nga naan buñ la fi bàyyi fooy ne. sama papa waa ngi nii xam nga ni fii saa yi mënu ma la fee. ah. def dara dama nga ñibbi gudd na ko opéré naa la woo ñëw sa kàlla. da ngaa gis ma dem daal. sa yaay néew fa. yow man maa yow fàtte naa la doo tudd yow noo tudd. mami laa tudd. mami nga tudd. waaw d'accord mami mën ngaa dem. bébé bye bye. ok waaw. bébé bébé. kaay lii pour lan la kon yow lii nga fi nekk xam nga yow vrai imbécile nga. digg bëccëgu weeru koor xale yi solo ba mel nu leen neex di dugg ak di génn ngeen dugal xale yi ci biir di tëj ak di tëj yéen daal lii mooy seen métier ñu la leen ay star ngeen da ngeen a xew yéen a dàq bongo yéen a dàq taasu ngeen di toj réew mi mel ni yéen moom réew mi lii mooy aar. boo bëggee nekk artiste da nga nekk professionnel de gëm aar respecté ko jox ko akam bu subaa fu artiste yi dem nga dem fa luñ lekk nga lekk boo fayee sa aar réew mi foo de ci xale yi jigéen yi nga yem doo dem fenn te man damaa def ci yow aar yaakaar la attention. affaire yu imbécile yi mooy lan. waa léegi jeex na xam nga lan la man sa baay sax toogatuma léegi da ngay takk say bagage ñu ñibbi. lan ma ne. lan amul lan dégg li ma wax say bagage ngay takk ci boppam man ak yow ñu ànd ñibbi. yow kees nga jëm yaa da ngay ñibbi ñibbi de. parce que yàlla ñibbi de. faaw ñibbi fi rek. da ngay ñibbi de nga ba xëy fii nga am ñibbi. da xamul lu ma lay xamal li ma lay wax naa la ko ndax yow su ma la bàyyee fii li ma bëgg ci yow dama ko am da nga yàqu comme yow da ngaa waroon ñëw fii ma foog ne yow nandite nga businessman nga am lu nekk sa bopp. démb laa ko waxee doon doxaan démb laa ko waxee doon doxaan bu fi ñëwee ba léegi. moom démb nga ko doxaan mu ñëw fi. waaw ñaata gel ñoo fi dugg seet la yow ku dul moom. kenn du fi fee ñëw laa moom waa léegi nañ dem. déedéet ñëwal ñëwal xaar mu wax la. ñëwal xam nga soo ni nga xam am na nu ma si ñëwaat dégg ak papa. dama te ñëw too xaar foofu. waaw dama te ñëw dama te ñëw ma xaar la imbécile affaire doomu raam yi duñ ko bàyyi xoolal lii rek affaire imbécile yi ñit Soubaz bi kon génnagul dëkk ba tey. yow yaa réew yow yaa moom dëkk bi mën naa ma génnagul dëkk bi. yow yaa moom Dakar yow. booy père min na taawun léegi nag. kat min na taawun. xam nga ni ngeen fi def ba ma mer nangu 150 mi leen joxoon barki démb. 150 yooyu jar na café. 150 yooyu noonu yoota doo ko ci jot nga naan ma. du ngeen wax ju rafet. waaw teg si taw tay. kan teg si taw. taw nga wax taw. waaw wis sax xam nga bala moo taw day wis ba pare wis sax du ma ko ci def. mais yow neex nga nag. waaw yaa ma dàq foofu. mais naa la xamal nag benn affaire de. loo may xam lewet naa nag ak yow de. dimbali sama xam la laa waaw bu fi jël benn jongo ma fii ngor la yow mi yow bandi nga. waaw maa ngi ngor du xam nga maa ngi ngor waaye damaa gore damaa gore. waa kañ ngay dem. ngor doo gisal mais 2 mai. waa mais père kañ ngay dem. mais 2 mai. nga ni dima ngay dem kañ ngay dem. 2 mai. père yu kii. mais père bi neex na booy Soubaz la. mais père mooy papaay booy bi. bandi la de. père bi neex na waaye. non doom ja xoolal doom ja baay ja. dara du fen. kii wuyu la ma naan ma demee. Soubaz